information. salaamu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mubarak libtidaayi maymunu liqtidaayi alhamdulillahi allazi yusalli ala nabil muntaxal musalli alhamdulillahi allazi yusalli ala nabil muntaxal musalli salla wa sallama alayhi lahu fil ali wa sahbi wa walahu wa amra amlaka aydan bisalah عليه زائدا بذلك هلا ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جل عن المثال يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا إليك مني بشر مقدما في خدمة الذي قديم الخدمة يا الله صلي أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل عدد معلومات ربنا العليم يا من به وابتلي خير علوم وصل يا رحمن وتسلم على الذي تقديم قد حلما الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew amaat nanu mbégte janoog ak yéen Serigne Habibou Mbacké ak Serigne Moussa Mbacké ak ki nga xamante ni mooy Serigne Hafiz Mbacké jotaay bi nag li ko sabab mooy xam ngeen ne doomam ju baax ci di Serigne Habibou dafa baaxoo amal bis boo xam ne da koo tuddee bisub xasiida waaye jublu ga mooy ñaanal ci waajuram wu tedd wi di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ren nag Serigne bi jàpp bis boobu le 11 juin war a tombe ak samedi fee nga xamante ne bii mooy ca Touba Tawféex di kër Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir gamu ko baaxoo amale bala ñoo sori nag maa nuy ñëw ci programme bi dañu yëkkati kaddu gi jox ko ki nga xamante ne bii mooy Serigne Fallou Ñing moom dana woote ci turu njabootu soxna Roqee Mbacké gi woote ci turu daayira yi Serigne Modou Boob moom itam dana woote ci turu sëriñ bi ak ñi mu fas yéene bëggee ne bis ba doxe waaye bu wootee nag sëriñ Alioune mooy woote ci turu njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké gépp ñu doog a tëj jotaay bi bisimilah. maa ngi yëkkati ay kaddu jiital ci nuyoo njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal yëpp ka nekk ca bopp ba di Cheikh Mouhamadul Bachir di nuyu njaboot gi yëpp di leen ziar di wax ne bés bi tey ñu toog di ci yëkkati ay kàddu ñu ngi sant sunu borom bu baax mi nu may ñu fekke woon ko daaw fekke ko ren yàlla na sunu borom may ni ñu yàgg koo woote yàgg koo fekke ñuy sant bu baax nag ki nga xam ne tey bés bi buñ koy wax moom moo ko waral di Cheikh Habibou Mbacké nga xam ne bés bi tey moo ko sàkku ci ku tedd ki def bés bu mag jàggaleel ko ko muy bésu xasida mu di ko yëkkati di ko def at mu jot ba ñu yegg siwaat ci ren ñu ngi koy sant bu baax ci taxaw boobu mu taxaw ci wetu sëñ bi ak ci njabootu sëñ bi yëpp te bokk ci njaboot gi bés bi nag yàgg nañ ko def te yëkkati ay kàddu rek di ñaan ki nga xam ne moo tax ñu waral bés bi di Cheikh Mouhamadul Fadal mu yàgg fi lool te ànd ko wër ak njabootam gi yëpp ñun bokk taalibe yëpp dañuy yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne dañ koy jagleel ci bés bi muy kàddu yu woote ay kàddu yu woote bokk taalibe yëpp ak njaboot gi aju ci kër gi yëpp ñu ngi leen di fàttali bés bi di le 11 ci weer wi nga xam ne mooy mois de juin bi ngi jëm ñu ngi yëkkati ay kàddu rek di woo bokk taalibe yëpp di leen fàttali bés bi di wax ne bés bi day saa su nekk dañuy ñaan sunu borom rek mu may ñu fekke ko waaye saa su nekk mu amal ay jéego yu raw ya nga xam ne moom la amoon ci bés yu wees gannaaw bés bi nag kaddu yi ma yëkkati rek mooy woo sunu mbokku taalibe yi ak ñi nu bokkal kër gi yëpp ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp ñu waajal ko te fas yéene taxawee ko ni ñu ko war a taxawee ndax bés bi day
sëñ Abibu moo ko yëkkati di ko cosaan li moom la waaye bés bi ñun la koy defal te bés bi ñun ak moom ñoo ko bokk kon nag kenn ku ci nekk na ci bàyyi xel waajal ko bu baax suñu borom may nu ñu yegg ci ak jàmm defe ko nan ko daan defe ñu defe ko lu kawe njort maa ngi sant ñëpp. ndigal bàyyi ko Serigne Fallou Mbacke moom Cheikh Mamadou Bassir waaye wàcc ci njabootu Serigne Fallou moom Cheikh Mamadou Bassir Serigne Abibou moo woote bis jaarale ko si sangam bu tedd bi Serigne ñëw waajuram waaye nag di si fàttaliku ñaan nga bis ba ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh asma waajuram bu baaxoo yal na yàlla yokki leeram di ko defee nag fa nga xam ni fa ko waajuram wa tegoon ba tey ma nekk fa di liggéeyal Serigne Touba waaye ànd ko nag ak waajuram bu baax wi bokk yi kaddu yooyu ndigal la wàcc nag ci jàmbaar yi soxna jaara ajaratu soxna Daba Mbacke moom Serigne Fallou bokk jullit yi bokk taalibe yi Serigne Abibou nee na bis ba bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw ndax nag fu mu tudde sëñ Bamba tudde fa soxna jaara bëgg na bu bis baa di bisub xasida la 11 incha allah bii ñu jëm na ñëpp waaj dëkk bi li wër dëkk bi wuy ji Serigne Abibou si bisu xasida ba sa tawféex ku fa ñëw na sa aajo faju si barkab Serigne Touba ànd ak tawféex jërëjëf Serigne Touba. bu ngeen déggee kàddu yooyu bàyyeekoo ci sàng yu baax yi jëmaat ci sàng yu baax yi muy lan ndigal li nga xam ne suñu Mouhamadou Habibou Mbacke amee woon na ko ci wuy juram wa xaritam ba wëlëram ba Cheikh Ahmadoul Fadil Mbacke moom kan moom Cheikh Ahmadoul Bachir moom Cheikhul Khadim Khadim Rasoul muy bésub xasida waaye di bésub ñëpp nag maa mi ko ci ndigal laa tafaalu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fi xabuli sha'ni moo tax bés bi nangu na ku ci tabbi say mbir nangu ba àddina ak alaaxira bésub xasida waaye nag noo ngi ñaan Cheikh Mourou Mountakha nag mu yàgg fi tuwér ci barkeb Cheikhul Khadim Khadim Rasoul ñoo ngi woo mboolem jënkati xasida yi ñiy rajas ñiy kuréel ñiy durus waaye duñ mën a fàtte mukk Sëriñ Amsatu Mbacke borom Jalbatul Maraaxib waaye Sëriñ Cheikh Mbacke duñ ko fàtte mukk moom Cheikh Ahmadoul Fadil Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou nga xam ne mooy loxoom day juru sëriñ bi nun ñëpp dañoo takku topp ci ginnaawam ñu bëgg nag bés ba bu ñu tàmbalee incha allah bu ñu julee takku santam li xasida yi dayram njaareem ci jawriñ Omar Diop ñoo ngi leen di woo waa Nuuru Daarayni yëpp ñoo ngi leen di woo waa Jalibatu ñëpp ñoo ngi leen di woo waa Tufatul Mudarris duñ leen fàtte mukk ndax xam nga bés bii ak Sëriñ Abibou xam ngeen ne demee waaye nag nu mu wóor ne képp koo xam ne tabbi nga fa Sëriñ Tuubaa faj say aajo ndax kan ak lan ak fu mu mooy tawféex ca Cheikh Ahmadoul Fadil Mbacke moom Cheikh Ahmadoul Bachir moom Cheikhul Khadim waaye ci teew soxna Roqeetu Mbacke ben Cheikh Ahmadoul Fadil mi nga xam ne way juróom lu mu ñaan suñu borom def ko kon nag wajal tawali fii nisla mursidi wa badani sahi wa xalbi arsidi wakshi bi xatti ma axtafa min al ulum anta al xabiru wal kabiru wal alim wajal kitabati ka misl hajji wa sawmi wa salat najji waaye nag li ñu koy tëkkee nag yaa jaayilan xatti fawqa danni wa dani xayri yaa aziman man ni njoog koo njal o foga mbayar o foga sinig besana le 11 juin mana tawfiq oxu garna Sëriñ Tuubaa aajo Sadio Fara asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. bis baa ngi noonu ñu fàttali leen le 11 juin lay doon ca Touba Tawfiq waaye nag moo doon ci teewaayub jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir bu nu xëyee programme ba daanu ko ubbi ak njàngum alquran ak xasida waaye bu ñu demee nag ba julli timis ba noppi ci la Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Bachir ñëw ca biir mbooloo ma yeewi leen waaye loola itam dina doon ci teewaayub soxna Daba Mbacke jaam-jaamaatam ba moom Serigne Fallou Mbacke ak njabootug Serigne Touba gépp Serigne bi ne mi ngi koy bàyyiloo xel mbooleem kuy autorité te nekk ci dëkk bi ak ay wëllëre ak ay am di jàmm ak ay soppe ndax ku xam Serigne Abibou xam ne musula tàngam lu bisub kenn te nee na bis bii rek la am kon mi ngi koy fàttali ñépp bokk yi le 11 juin lay doon ca kër Serigne Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ca Touba Tawféex nañu ci yàlla yóbboog jàmm te ñu fekk koog jàmm. Information